candidat Malick Gakou nekk candidat ñeneen ak ñeneen nekk candidat ci biir opposition pouvoir bi xamaguñu coolee doon bari nii rek quand on parle de ces deux candidatures ku nekk dina taxaw jigéen ñi kan mooy nekk seen candidat Aminata Touré wala kan bien. ayca dis na ñu waxtaanee ba tey ci yéen kaay groupe des médias Pape Diop ak ay ñooñam nee nañ dem nañu Benno Bokk Yaakaar Birahim Touré yaa ngi dugal Thiam ci sa poos waaye Mamadou Lamine Thiam Fofana Mamadou Lamine Thiam leader la ci bokk gis-gis dafa jàpp ne Pape Diop bu demee Benno Bokk Yaakaar dafay daw yenn poursuites yi kon nag dafa mel ni il a les mains liées moo tax manu sañ ta wax déet. ah loolu de moom moo koy wax waaye man du ma wax loolu. parce que su boobaa xaj na moom il aura à démontrer lu tax Pape Diop muy ragal ay poursuites man ce que je dirais peut-être moom laa wax dem et je maintiens ce que je dis moo di ne munoo ñëw nga ne ay nit nañ ma fal ci fii laa bokk nga jël loolu dem jël yóbbul ko keneen man loolu laa d'accord. waaw loolu laa d'accord mais maintenant bu ko defoon avant nit am na choix bu ko neexee na dem ànd ak Macky Sall loolu kenn bañu ko. li lay déranger mooy le fait que oui nga ñëw ci élection laaj nit ñi ne leen opposition. woote opposition. ñu voté ba am ndam ba pare nga dem jël. dem ànd ak dem kii ok. loolu après ñu waxtaanee immigration bi nga xam ne ba tey nag gaañaa ngi jël gaal yi xale yi ñu ngi jël gaal gi ba léegi di mbëkki ndax nag 19 ci ay candidats yi nga xam ne ni dañ bëggoon dem mbëkki ji teg nañu leen loxo standard seen i matériel maanaam jumtukaay ñu daal di koy jël donc phénomène bi dafa tàmbaliwaat xale yaa ngi dem géej ba léegi ngir bëgg a tekki ji biti réew alors que dañ leen di faral di wax ne géej amul banqaas donc xool leen bu baax li ngeen di def mën ngeen toog fii ci réew mi tekkee fi bu fekkee amul taamu métier l'essentiel daal na leew François Mancabou finalement kon nag ak njabootam jot nañu autorisation ngir denc ko ndax nag coow li bari woon na solo ak autopsie bi nga xam ne sàkkoon nañu ko wàllu ak Vox Populi wàllu veut continuer sa collaboration avec Yewwi wàllu Yewwi ndax collaboration bi dafay continuer lu mu ci man ci doon Mamadou Lamine Thiam bu Parti démocratique sénégalais la ñu xamle moo di peut-être loolu moom moo leen doon gënal waaye ndax dana am groupe parlementaire yi dina bari Mambay loo remarqué dans ce titre de Vox Pop veut continuer, c'est entre guillemets, sa collaboration, c'est toujours entre guillemets. Il n'y a rien d'affirmatif. Maanaam bëgg nañu continuer suñu collaboration. mais ci yenn anam la ñuy defee yenn condition parce que politique lépp calcul la lépp calcul la. Aar Sénégal ñoom nee nañu tey la ñu gën a bokk ci opposition mais ban opposition wala benn opposition moo am fu mu nekk nii. dafa am opposition bi ñoom it dafa am ay opposition ci biir opposition. xam nga en fait opposition bi mooy tous ceux qui ne sont pas avec moi sont contre moi. c'est-à-dire on n'est pas avec Benno mais donc on est contre Benno. ok mooy opposition. ñoom Abdourahmane Diouf Thierno Alassane Sall nee nañu tey la ñu gën a bokk ci opposition bi Thierno bokk moom li ko metti moo di nañuy defee politique fii ci réew mi nee na politique daal nekkatul affaire de gentleman affaire de débat d'idées affaire de waxtaan ci xel mais affaire de saagante la xasante tamante ndëmb ak yàqante der donc moom Thierno Bocoum loolu la si gis dafa ñàkk jot na si doosam ci nañuy doxalee politique fii ci réewum Sénégal kii nga xam ne nag moo di président moom dafa jàpp ne président Pape Diop moom mooy héros bu 14e législature mooy Djibi Sy moom noonu dafa jàpp ne Pape Diop mooy héros bu 14e législature bi moom mooy ndaanaan bi donc na mu doxale daal moom daf koy rafetlu jàppale ne kon Diafara Sakho le suppléant de Pape Diop nee na maire ba futt la def ndax nee na ñoom bu Pape Diop demee yi du tax ñu àndax moom dem comme roño ñu dem ñoom ron roñ googu yóbbaalew leen ñoom fi ñu nekkoon dañuy nekk ba léegi maanaam ñu ngi ci opposition bi Diafara Sakho mi nga xam ne ñoo daan ànd ak nag Pape Diop te àndoon nañu moom ci li nga xam ne moo di élection yi Walf Quotidien dafa ñëw majorité étriquée à l'Assemblée nationale maanaam nga am ndam bu nga xam ne saful ndam saful yàpp saful jën waaye seen majorité boobu ndax dana leen amal njariñ lu bari yéenekaay bi dikk na ci groupe parlementaire Yewwi Wallu la di dem ñu bëri dañuy jàppale nag Assemblée nationale kon nag groupe parlementaire yi dana bari lool sànq Mamadou Fofana mu ngi koy wax Yewwi dana am groupe parlementaire am Wallu dana am groupe parlementaire am Yewwi dina am ay groupe parlementaire Yewwi dina am ay groupe parlementaire donc après wàllu ñëw moom wàllu moom day parce que moom day am groupe parlementaire ñoom réclamé nañ seen lu tax c'est plus intelligent pour Yewwi am groupe am Wallu am groupe am xam nga président groupe parlementaire bu Wallu bu dee dafa am ñaari groupe parlementaire si ñoom Yewwi am seen groupe parlementaire mu am organigramme bi am président beeg vice président de facto le président du groupe parlementaire day bokk ci conférence des présidents yow nga am ñaari président ci biir conférence des présidents moo gën nga am benn stratégie la kon
entre autres commission yi également groupe parlementaire bu nekk da nga ciy am yow nga am maximum ci say ci commission yow groupe parlementaire ak beneen groupe parlementaire yëpp ci bokk opposition stratégiquement sax moom moo gën a intéressant parce que tu auras beaucoup plus de présence dans les instances entre guillemets de décision du dafa am solo aussi on est en démocratie et bon parce que li tax dilemme bi di xaw a compliqué mooy ni si tu as un groupe parlementaire intercoalition Yewwi Wallu qui sera le président est-ce que Yewwi dina nangu bon disons que Mamadou Lamine Thiam soit le président wala est-ce que Wallu dina nangu que Ahmed Aïdara soit le président du groupe parlementaire bi ñuy bokk ñoom ñaar déjà day indi ñagas-ñagas ci seen biir autant éviter ñagas-ñagas parce que dañoo bëgg àndandoo sur le plan gestion de l'Assemblée bu ñu bëggee indi éviter ñagas-ñagas boobu na ku nekk yore ce groupe parlementaire et qui se retrouve dans l'essentiel des débats. En tout cas le groupe parlementaire yi bari c'est bien ñu rappeler que ne cette intercoalition-là politiquement nañ ko reconnaître. Oui, bien sûr. Oui, mais au niveau de l'Assemblée, l'Assemblée la mu xam mooy Yewwi la mu xam mooy Wallu la mu xam mooy Benno Bokk Yaakaar bokk gis-gis ainsi de suite. non xam nga kañ la intercoalition bi di valable Assemblée. que mu am coalition Yewwi Askan Wi ñu créer seen groupe parlementaire mais le groupe parlementaire peut avoir le nom de Yewwi Wallu groupe Yewwi Wallu parce que par exemple PDS seen groupe parlementaire lu ñu ko bindee tuddee woon démocratie et liberté ou libéral démocratie et liberté mooy turu groupe bi léegi bu dee dañoo am benn groupe boo xam ne ñoom dañoo décider ci seen waxtaan ne ni dañuy tuddee groupe parlementaire ci assemblée benn Yewwi Wallu bu ñu taxawalee Yewwi Wallu léegi waa Wallu wala waa Yewwi xaw ma kan mooy diriger groupe bi ñoom ñooy ñëw bu ñuy choisir ci membre groupe bi ñu ne man groupe bii laa bokk comme ni Pape Diop pour l'instant wax na man damay ànd ak Benno mais c'est une fois la composition du groupe parlementaire Benno à l'Assemblée foofu lay ñëwee ne nii daan ci groupe bi laa dugg ñu bokkandoo benn groupe donc c'est possible mu am une coalition ou intercoalition à l'Assemblée mais ci dénomination bi lay doon ak ci constitution groupe bi. gis nga yéen a dafa def reportage bu am solo ci maanaam étudiants yi gannaaw nag bu université tëjee maanaam bu nekkee ci vacances ku si nekk dafay dem xare ji mat am na si étudiants yoo xam ne dañuy dem bindaanu ji nekk ay daan doole am na si ñoo xam ne cak-cak la ñuy def am na ñoo xam ne jaaykatu fëgg a jaay bari na fi. ku si nekk jaar na si xam na man def naa si métier yu bari. non pas non loolu après loolu ay terminal yooyu mais ban bi après daan def naa maçon tôlier maa ki ñoo bokkoon atelier gis nga théâtre kat boobu lébu da ngeen koy gis ci kii boo leen ko laajee mu wax leen ko def naa tôlier def naa maçon caroleur nekk naa ko aluminium moom chaque vacance sam pap dañu daan yóbbu yàlla xam na lool nga baaraam bi dagg fer moo ma ko dagg gis nga dagg fer benn 15 août nga ko doon préparé maa ngi koy fàttali kon yow 15 août boobu moom kan kii nii yow loo def yow babysitting laa doon def moom nga doon def babysitting man moom ay mbiru xale man dama ci yàgg jublu daal non étudiants yi dañuy xarmat ay jàmbaar la ñii dañuy dellu bayi ca dëkk dañuy dem dellu bayi am na ñoo xam ne sareet la ñuy yor koo xam ne maîtrisard la gis nañ ko fii vacance bu jotee mu dem jëli ci sareetam animateur kii la woon xew ñu ñaaxee dem ci baptême yeeg mariage yi di animé man ak animé moom yoroon na kii tamit moo kii la woon feccikat kii la woon moo nekkoon musul am ñu ñaaxee bu géej waaye football nawetaan ma ne la waaw football nawetaan daal def na waaye bu weesoo alors coow bi am ci conseil constitutionnel bi xam ngeen ne kon jiit li Pape Oumar Sakho retraité na dem naan demagul lu mu ci manti doon nag coow li moo di ani kan moo koy remplacer ak nag ba buñ ko yéexee remplacer ban gàllankoor la mën a andi ci fonctionnement bi rawatina suñu juróom-ñaari maam yi ak décision yi ñuy war di jël le soleil dafa ñëw ci ndox mi nga xam ne mënul ñàkk ci dundu askan wi waaye ndox moo xam ne coono la sa zone de captage ndax bari na fa lool nag gis nañ ndox mi askan wi ni ñu koy dundee foofee sa zone de captage Abdoulaye Seydou Sow waxtaan wu yaatu la sekk ak nag yéenekaay bi di l'Observateur dikk na ci Pape Diop ni mu ñëwee ci Benno Bokk Yaakaar président Macky Sall waxtaan na ci moom waaye candidature bu 2024 moom Abdoulaye Seydou Sow def na ci waxtaan wu yaatu ak nag yéenekaay bi di l'Observateur
ñu jàll ci Mame Boye Abdoulaye Wade la inondation plusieurs zones libérées des eaux par les pompes waaye nag dafa andi photo bi nga xam ne moom mooy bu Mame Abdoulaye Wade retrouvailles libéral bi nga xam ne seuls les Wade manquent à l'appel mu ngoog retrouvailles bi nga xam ne moom la ñuy woote fu mu nekk nag comme Pape Diop dem na waa Benno Bokk Yaakaar ñëpp xam nañ ne njaboot gi la donc nag waa parti démocratique sénégalais ñoom ñoo si des retrouvailles bi daal di mat sëkk dana antoam déet li ci kanam raw li gët révélation sur un phénomène terreur mooy topp kaay ma dee la topp cas 221 léegi xale yu jigéen ñi loolu la ñu jël asma ñoom daal foofu la ñuy waxtaanee lépp dañuy jékki-jékki rek ciblé kenn daal di nag yóbbu ko topp kaa jël kaawam dugal ko foofu lu nekk ku xam wax ku xam voilà ku xam wax ku xamul wax et puis bari na lool nag yu ñu ay détruire ay vie ak ay couple yu nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci réewum Sénégal ñu jëm ci autopsie bu Mancabou mais finalement dinañ ko mujjee denc mardi la ñu wax ay waajuram jot nañu li nga xam ne moom mooy autorisation bi les Sénégalais tenaillés par le faible revenu le gaspillage les imprévus ñu gis ne kon Sénégalais amul culture di épargne di denc donc rënk di denc waa di rënk xam nga bu njëkk ba sunu maam yi condamné lañ doon yor wala bayo suufu bayo non waxama culture tikki suufu waaw bayo c'est pas une question de culture am na beneen bu ñu koy tuddee c'est pas une question de culture nga ne Sénégalais amul culture denc du question ñàkk culture denc da nga amul lu ñu denc voilà mais nag kii mais ki nee na Seydina Omar Sey économiste la nee na kii nga xam ne yorul sax faf moo war a gën a mën a denc nan lay denc nag moom fee boo am bu ñu waxee yorul mais boo amee faible revenu yow ci boppam yaa war a mën a denc pour ëllëg xam nga kii enseignant la nee na ñoom day dem ba si biir di waxtaane ay professeurs très endettés ñoom seen biir dañuy wax dañuy xool lu ñu mën a def gérer seen i mbir si seen biir ndax jàngalekat yi si bëri dañuy dem xarmat kii gérante gargote la nee na moom ay natt yi moo ko ciy génne natt yi lu mu jaay après day génne benn participer si natt boo amee soxla daal di ko siy fecc Ndeye Awa Gueye sociologue la de la famille moom nee na c'est quand le revenu est faible voilà qu'il faut épargner boo demee ba nga xam ne la ngay am tax koo bari boobu nga war di denc ngir sóoraale ëllëg ndax réew mi dafa metti te sikkim dafa lakkandoo Abdoul Mbaye nag waxati na nee na fu mu nekk nii président Macky Sall 2012 moom président Macky Sall dafa jële woon li nga xam ne mooy Sénat bi ndax dafa waxoon ne mbënd mi bari na waaye ñu 2022 mbënd baa ngi fi ba léegi kon nag lu ko teree tas au conseil des collectivités territoriales bi laaj la bu Abdoul Mbaye samp ci yéenekaay bi di 24 heures Yacine 10 heures passé ma jël Oja jëlal Oja kay ok Yacine nee na ma jël Oja léegi foofu liggéeyul ko dara de Oja liggéeyul ko dara am leen xel de Oja Omar Diakité waaw Omar Diakité Oja anamu mi ngi noonu voilà Oja waaw man tey Oja moom ndaw na di Mamba yow Mame Sidi Oja mu ndaw mi nag ana bu mag bi yokkal ba bu ndaw rek dama ko doon yokk amul bu nu mag ma yokk ko fii plus bi voilà doo liir en tout cas kii daal waa mbaxane yu vert yi daal xam naa gis ñu tax koo leer mais mbaxane yu vert yi Khalifa Sall la xam naa Ousmane Sonko ñoo nekk nii kii Farba la Farba mooy lekk Farba toog nii kii di président bokk gis-gis Pape Diop waaw li ñuy lekk nag jaaxal na ma man mënoon naa bu jën bi ñuy lekk nii maa defuñu si Gloria ne baa defuñu si ceeb bi parce que cere démb bi moom def nañu ci Gloria bi xaw ma nag kuy Gloria bi mais bii moom bëggoon naa xam exactement lu ñu si bind nii ci kii parce que dafa tey dafa ndaw Oja dafay résumé actualité bi saa su ne ci ay c'est important di ko muy lu am solo parce que moom itamit forme de journalisme lay la du dëgg aywa merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye Birahim Touré maa ngi lay jaajëfal di remercier également Mamadou Fofana sama gars yi donc ngeen waajal seen bopp rek mardi prochain xam naa ni 6h30 incha allah du ñu tardé dinañ toog si plateau bi ba 10h30 du dëgg ah lundi da ngeen di xëy si boo leen xëy siwul ñu laaj leen demande d'explication kon nag dañuy xëy si d'accord préparez-vous allez au revoir les gars merci beaucoup Mame Mbaye on passe au xibaar s'il vous plaît
Mambé nañu tàmbale très rapidement ak. kon nag mën nañ door yéenekaay yi door ko yéenekaay groupe des médias di la tribune dafa ñëw ci Abdoulaye Wade mi nga xam ne jamono ji tànk ya mu teg moo di diggante seen intercoalition boobu ñu doon woote du dugg assemblée nationale. en tout cas bu dee groupe parlementaire bi dañu bëgg ku nekk demal sa cëggaligu yi maanaam ku nekk taxawal sa groupe parlementaire bopp moom nag menacé la ñu wax une menace de créer son propre groupe parlementaire est-ce que menace la est-ce que waxtaanee ñu ko seen biir ba noppi ndax ku nekk waxul ne bu ñu demee ba assemblée nationale ku nekk na taxawal groupe parlementaire am bu xeex jotee ñu booloo suñu doole en tout cas yéenekaay bi loolu la wax ñëw na ci wàllu ak Yewwi Askan Wi qualifié de grosse escroquerie kay parce que ñu bëri si askan wi dañoo jàppoon ne intercoalition boobu bu ñu demee ba assemblée nationale loolee la ñuy dundaat fa benn groupe parlementaire kon nag ñu si bëri ci askan wi dañu am yaakaar bu tas bu ñu demee ba assemblée nationale gis ne tasaat nañu ku nekk demal sa cëggalu bopp taxawal ku si nekk sa groupe parlementaire Wade moom la mu décidé moo di récupérer maanaam réparer erreur yi nga xam ne nii mënees nañu wax ne moom mooy tas alliance bi fu mu nekk nii nag alliance ba nga xam ne moo amoon diggante Yewwi Wallu est-ce que alliance boobu moom mooy dugg assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci doxalin waa Wallu laaj nañu seen i ñett députés yi nga xam ne amoon nañ ko 24 plus 3 de 27 fu mu nekk ñoo ngi seen 27 députés te mën nañ si am li nga xam ne mooy groupe parlementaire Pape Diop brise le rêve de Karim Wade et de Khalifa Sall ndax nag opposition bi li ñu bëggoon doon xeex seen dossier bu njëkk bokkoon na si bu ñu demee ba assemblée nationale Karim Meïssa Wade ñu fexe ba ñu tëggaat procès bi Khalifa Sall ñu fexe ba jéggal bi daal di mat sëkk mu mën a bokk ci ay élection loolu day fekk ñu am majorité sa assemblée nationale mais ni ñu gisee ne Pape Diop moom la doxalee dem si Benno Bokk Yaakaar jox na waa Benno Bokk Yaakaar majorité sa assemblée nationale est-ce que opposition bi bu ñu dugalee seen requête ngir ñu tëggaat procès bi wala ñu def ay jéego ba Khalifa Sall ngir ñu mën koo jéggal amnistie est-ce que loolu dana ànd sa assemblée nationale bu fekkoon dañ doon génte de fu mu nekk nii mën nañu wax ne ci génte rek lay yem ndax nag Pape Diop moom moo jox doole waa Benno Bokk Yaakaar Pape Diop moom de bu ñu sukkandikoo ci Modou Fall directeur de l'emploi nee na leader bu bokk gis-gis décision bu mu jël décision bu ñu xel mën a nangu la est-ce que lu nga xam ne xalaat na ko ba noppi te puis mënees nañu wax ne décision républicaine la donc loolu nañ ci bàyyi xel yéenekaay bi dikk na si sa Dagana nag Omar Sarr ma nga xam ne moom moo nekk sa Dagana ay jege ñaalem da nee nañ bu fekkee am nañu ndam sa Dagana moo yoonam nekku si taqu ci laale si seen ndam googu ndax def si benn effort yéenekaay bi moom moo si dikk ñu ñëw ci Bougane Gueye Dany def na mu daan def et puis depuis seen action bi la yoon nag programme bu yees la woote ndax woote na fi tibb tànk Macky woote na fi tiiñal Macky woote na fi bu mujj bi lan la non à un troisième mandat bi la yoon nag séddoo coono yi la président Bougane Gueye Dany woote nee na day dem ci gox yi fekk fa seen i jafe-jafe mu séddoo ñoom jafe-jafe yi ut ci ak saafara donc loolu la def programme bi mu ngi tuddee séddoo coono yi dem na ci Tëmb Gay defe naa noonu la tudd village bi sa Kébémer fekk fa benn poste de santé xam nga maternité gis nañ ni mu meloon avant waaye jàpp na ci liggéey bi andi ay matériel am ak ay équipe am ak nag militant am sympathisant am fexe nañ ba defaraat ko peinturaat ko jagalaat ko monter yenn matériels yi ba maternité ba daanaka mën nañ fa dem mucc ci jàmm ak salaam noonu nag la koy doxale nee na campagne la programme la bu nga xam ne nii noonu la koy defee ci biir réew mi yëpp yéen a kaay groupe des médias dikk na ci Vox Populi ci li mu dikk moo di Abdoulaye Seydou Sow maire bu Kaffrine responsable bu APR nee na au conseil des collectivités territoriales bu ñu gisee ne opposition bi fu mu nekk nii ñoom ñi ngi ne dañ koy dañu bëgg ñu tas ko nee nañu boycotté ñu de dañoo daw Abdoulaye Seydou Sow nee na opposition bi dafa daw moom lan la bëgg moom Abdoulaye au conseil des collectivités territoriales bi dafa jàpp ne ñooy di wax ne dañ ko tas c'est parce que xamuñu njariñu au conseil bi xamuñu ne tas ko mooy delloo ginnaaw ci wàllum démocratie moom Abdoulaye Seydou Sow noonu la gisee. de li muy wax bari na de fan yii. chaque jour de xanaa mi ngi ci journée yi moom. chaque jour mu def sorte. waaw waaw mais noonu la politicien la et puis ministre la aussi ñu jàll ci Abdourahmane Sow moom nag dafa def waxtaan wu yaatu sekk na ko ak waa Vox Populi nee na fii ñu toll nag abus de pouvoir délation waaye manipulation transhumance discours rétrograde sur un éventuel troisième mandat calcul politicien yi nga xam ne lu dul seen intérêt taxu leen a jóg loolu ci boppam moo war a jeex moom Abdourahmane Sow bu COS M23 dikk na ca Mamadou Massali nag dikk na renfort moom Pape Diop nee na nag Pape Diop amul benn explication bu muy jox kii que ce soit ku mu ci man ci doon amelu la explication xanaa ay militant ah déet
ay militants amal na du homme public nag ba pare. def ni mu def leneen nit ñi kenn du wax. nee na amul benn leçon bu mu recevoir ci ku mu manti doon. waaw wax nañ dëgg amul benn mais am na ci droit mais moo def choix am kay nañ ko bàyyi ak choix am Yacine bàyyi jàmbur bàyyi jàmbur donc moom ci boppam nee na Mamadou Massaly nee na amul masla amul benn explication bi muy jot si ku mu si manti doon def na lu muy def nañ bàyyi jàmbur am na ci droit am Mamadou Massaly sa Thiès moom moo ko xamle Ibrahima Sène bu PIT l'opposition et le pouvoir sont obligés de dialoguer wax na dëgg fu mu nekk assemblée nationale c'est que Yacine parfois mooy loolu assemblée nationale muy opposition du pouvoir muy assemblée di gestion réew mi sax fu mu nekk faw dialogue am waxtaan moom faw moom weccoonte xalaat Ibrahima Sène bu PIT moom moo ko xamle Colobane fu mu nekk nii jaaykat ya nee nañu assemblée générale la ñu bëgg ndax équipe ba fa nekk lu dul luubal doxuñu si nañu woote assemblée générale wala dootuñu fay taxe menacé nañu nag ñoom jaaykat yi fa nekk mooy waaye nag délégué ba nee na ñooñu ay yàqkat lañu bu leen kenn déglu ndax bu assemblée générale jotee dinañ ko def le témoin dafa ñëw ci visitu président Macky Sall ba mu xam ne amal na ko ca Mali xam ngeen ne embargo bi bu mu amee ñu bëri dañ doon joxoñ baaraam président Macky Sall ne def ci ànd ci embargo bi mais nag dafa mel ni kon réhabilitation def na ko maanaam jubboo bi amaat na moom ndax nag dem na fa waxtaan nañu si diggante ñaari réew yi waaye it wàllum kaaraange gi jot nañ ci waxtaan Aminata Touré ci Sud Quotidien conséquence de la victoire étriquée de Benno aux législatives fu mu nekk nag ëllëgu Aminata Touré ci wàllu politique yéenekaay bi def na ci ak taxaw seetlu ëllëgam ci wàllu politique Ibrahima Ndiaye meilleur profil pour la primature moom nag taskatu xibaar les spécialistes des médias moom Ibrahima Ndiaye nee na diggante Aminata Touré Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba boo seetee ba si biir ki ci yor profil bu baax bi moo di Amadou Ba la jàpp ne kon moom moo yor pour primature premier ministre Amadou moo yor li nga xam ne mooy profil bu baax bi. ngir ñu def ko premier ministre. l'homme nee na boo xoolee nit ki wàllu dimension qualité am ak na muy doxalee dénk gouvernement bi daal yaakaar naa ne. mooy dénkin bu baax remaniement amagul de. amagul mais ñu ngi nekk di ko toog dans un mois. kon fu nekk dañ koy delloowaat. dans un mois lay doon de. tu es réseauté de. lu leer laa la wax. parce que am na ñoo xam ne il fallait proposer nañ leen poste non xam nga non dama lay wax xam nga lu tax. xam nga lu tax yëfi Selbé Ndom ngay def. non déedéet def ma yëfu Selbé Ndom xam nga lu tax dans un mois lay am. parce que li ñu jëm ci assemblée nationale tractation ya fa am. ministre bañ ci wàccee wala kenn ci ñi allié Macky Sall kuñ ci néewal doole ku ne mën nga ko indil jafe-jafe assemblée nationale moo tax dañuy jiitu assemblée nationale ba pare après mu doog a def li muy def. moom nag Ibrahima Ndiaye mi nee na Aminata Touré mérité na dem assemblée nationale maanaam nekk ci kaw ñu dénk ko assemblée nationale Aly Ngouille Ndiaye nag ñu dénkaan ko benn ministère bu nga xam ne ni bu am doole moom noonu la tasee ñett yi Aminata Touré Amadou Ba. ndax nag Aly Ngouille Ndiaye Mamadou Sy Albert sunu xarit bi moom xelam dafa ma jëm ci wàllu politique moom ci boppam nee na opposition parlementaire l'opposition parlementaire a toujours son mot à dire donc opposition bi foofu majorité absolue amu fa mécanique amu fa donc faw ñu waxtaan ci seen biir négocier moom moo fa am donte nee na ñoom ñoo am majorité mais fa waxtaan am parce que majorité absolue donc amul foofee nga xam ne moo di sa assemblée nationale ñu takk jóg nag waajal ndax feex weer ñu daa amalaat màggal gi Birahim Touré foofa na sunu ki ñu invité woon sunu sëñ bi Serigne Bassirou Fall waaw ñu koy nuyu bu baax borom Ndiakha Fall waaw Silmaxa Fall borom Ndiakha Fall borom Ndiakha Fall donc man ku may seet ci màggal gi nag ma dem fekk foofu parce que dañuy dem xam nga da ngay dem borom Ndiakha Fall après dem kër maam Thierno Birahim Koso après dem kër Makarimal Akhla dañuy def tournée ci màggal dañuy def tournée parce que bu fekkee ñëpp ñoo la bokk bu fekkee ñëpp ñoo la bokk il faut nga dem ci ñëpp xam nga benn mayonnaise kenn mënu ko am dañ koy mayonnaise benn nen dañ koy mayonnaise ku nekk cap donc nag ku si nekk day jàll daal jour màggal gi dañuy def suñu tournée ñun waa matinal kon ñun ñëpp ne ngeen ñu xaar donc nag Touba fu El Hadj na ngay tey mbaa lépp jàmm Yacine heure bi fu mu toll 8h17 El Hadj titre yaa ngi noonu en attendant voilà donc 30 jours moo des si màggal gi Touba fu mu nekk nii ñu ngi nekk di defaraat président Macky Sall def na fa ay jéego sa Touba defaraat gi waaye terewul nag ba léegi nekkagul si xolu waa Touba ndax élection bu jot ñu wan ko boppam donc foofee sa diwaanu Touba waa Touba nag nekk nañu si wàccaay gi ngir nag maanaam
préparer li nga xam ne moom mooy màggal gi. Pape Diop sekk na waxtaan ak nag yéenekaay bi di l'Observateur def na waxtaan wu yaatu nee na li ko Macky Sall lu wax ci téléphone ndax jokkoo nañu waaye it waaye Yewwi def nañu ay jéego ngir waxtaan ak moom waaye mujjut antu te comme d'habitude borom SMS yónnee na ko SMS Karim Meïssa Wade yónnee na ko SMS lu nekk sa SMS ba nag ñoom ñaar rek ñoom ñoo ko xam yéenekaay bi di l'Observateur dikk na ci. yéenekaay bi dafa ñëw ci Libération un crime sans coupable loolu doy na waar di lii moom après il faut ñu ñëw si tës Aïssatou Dieng mii bu chien Michel ñu gën koo xam ci Michel dafa faatu suite à des complications après avoir été violé et engrossé par son oncle. Un an après son présumé bourreau Mamadou Lamine Daw court toujours li nag il faut après ñëw si El Hadj Tës parce que affaire yi doy na waar ñu jeexaleex l'évidence dafa ñëw ci Abdou Aziz Mbodj mi nga xam ne mu ngay rafetlu résultats yi nga xam ne waa Yewwi def nañu ko Mamadou Massaly nag moom it fu mu nekk nii nee na la démocratie c'est aussi le respect du choix de l'autre nee na nag wax fa dëgg neex yàlla doo rek man doo ma imposer ki may tànn Pape Diop am na droit tànn dem fu ko neex donc dañ bàyyi jàmbur ndax dafa tànn fi ko neex yow doo ne rek man Mamadou Fafat doo ne fi ngay xool si force par la force fa la war a xoole loolu démocratie xoolal fi la neex tere ma la ko donc mënoo maa tere ma xool fi ma neex donc loolu la Mamadou Massaly wax ci yéene kaay bi di te moom la waxaatam ci Direct News moom Mamadou Massaly nag tey moom dafa jëlal tànk Pape Diop te moom la ñu war renfort xam na ne nag fu mu nekk nii amul benn leçon bu nga xam ne mën na ko recevoir ci ku mu manti doon Pape Diop def na lu muy def laajul xalaatu kenn te soxlawul xalaatu kenn à part ay militants xam na ne amal na leen droit explication donc nañ bàyyi jàmbur tànneef bi gën la def tànneef bi gën mooy tànn na waa Benno Bokk Yaakaar ayca mu nga ko nag Yacine. aywa Mame Mbaye. ñu dem ñu jeexale Odia wala maa ngi sant yàlla Yacine. yaa ngi si jàmm. Odia moo ngi nii ak wàllum transhumance. sonn rek. Odia lu mu def mu ne concours général. pour transhumance ñi ngi ñëpp dañoo transhumé fu mu nekk nag Pape Diop moo jël kii bi mooy grand prix bi. fu mu nekk moo mais ñi des dañoo fiir parce que ñoom ñoo fi nekkoon transhumant yu mag yi mais fu mu nekk nag Pape Diop dafa ñëw kii leen mais nag Pape Diop nee nañ transhumé wul lëkkaloo la rek partenariat rek convention rek Birahim nee na transhumé wul moom bu yëngal Birahim Mamadou nee na transhumé na El Hadj doo ma jox sama ndox moom ndax xaw naa tàng Alaaji nee na transhumé wul joxala ma chapeau Alaaji nee na dafa def lu ko neex daal transhumé wul dafa tànn rek Birahim nee na daa def lu ko neex am na ci droit Mamadou nag nee na moom dafa trahir. Bon actualité bi dafa évoluer instant bi nii hôpital kii la ñuy wax le Dantec la ñuy wax ne si loolu Pape Diop semaine passée la léegi semaine bi di ñëw xam naa dina am keneen ku beesati keneen ku ñuy wax beneen transhumant wala renégat rek on sait jamais de toute façon n'est-ce pas Hadj. waaw xëy na nañ xaw a fi installation assemblée nationale. yàlla baax na bu ñu gis groupe parlementaire yi. ak ku wàññi député yi. waaw yàlla baax na. ak xam suñu premier ministre ku may doon bu fi kenn joxati jour ak date bàyyi leen Macky mu liggéey. moom moo xam bu fi kenn defati météo wala Sambé Ndom bu fi kenn defati météo si. mais kan mooy def météo. yow. aywa yow mooy le remaniement dans un mois la am nga ne ma da ngay météo. ma ne. waaw ayca. Alaaji xibaar bi lu mu wax tey. hôpital Dantec bu ñu tuxal jël ay nit ñoo xam ni dañu leen di jalis yóbbu leen ci hangaru aéroport bi nga xam ni fa la ujaaj yi déparé hangar ba nga xam ni bari na lool ñax ak yeneen la ñu aménagé fu ñuy defee jalis ñooñee nga xam ni ñoo ji tawat yooyee hôpital bu doon tatagal ay nit yu bëree bëri dinañ ci dellu saat faram fàcc ko lu may loolee dinañ wax ci beneen néonatalité bu lakkati ci diwaanu Mbuur kenn ku ci faatooti te boo seetee Yacine ñett hôpital Mbour boobee ak yi jëkkoon a lakk ñoo bokk même statut yi jóge ci centre santé dem ñu def leen hôpitalu niveau ba ñu doon dañ ci dellu sax en tout cas nee na ñu jumtukaay yooyee seet nañu lu toll ci hôpital yu bëri waaye la ñu gis mooy seeni installation électrique dafa màgget lool. dinañ wax itam ci tukkim njiitu réew bu Sénégal ci Mali en tant que Union africaine njiital Union africaine moom gàttandu nañu ko njiitu réew bu Sénégal xëy na. dinañ ciy dellu soit ak décryptage bu docteur Bakary Sambou nekk njiital Tombouctou Institut
lu may loolee sport nañ ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen kay lañ koy ndax képp ak Mantoulaye ci mu doyee xam fàcc gi ak Mame Mbaye Ndiaye. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm kay. non man waxuma sa météo de yow. ah météo intérieur. non yow sa météo dafa am importance. justement. ah. fii Selbé Ndom dafay amul. ay information yi nga xam lu ñuy wax lépp ci lu leer nañ koy def. waaw dégg naa si. waaw aywa moom loolu la jàppee météo. aywa. dafa yor bantam quoi. très bien kontaan naa. ay ñu koy door ak yéen a kaay groupe des médias gannaaw ba mu nuyoo sama mbokk man yi nga xam ne moom mi teew di géej ñu koy door yéen a kaay groupe des médias ñu ñëw ci di doon waxtaan sax APR bi nga xam ne mi ngi nekk si buntu tas wala sax ma ne sañ wax ne moom ngi safax wi tam ndax nag soo moytuwul fii ñu jëm nii daal ñeexul benn ñoom ci kër gi di APR président Macky Sall dafay battre kàttan bu mucc xaw ma nag la lay joué ndax mariage lay joué wala tout wala beneen bëlot wala bu mu ci mën ci doon wala seede en tout cas lu mu ci mën ci doon ku nekk kàtt yu mujj lay battre te li ko war a nag du lenn lu dul tànneef maanaam choix premier ministre bi kan lay doon waaye président assemblée nationale kan lay doon loolu moom mooy coow li ci biir APR ani kan la ñuy tànn ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar mu def ko premier ministre wala président assemblée nationale coow laa ngi foofu te bëri na ci ñu nga xam ne dañoo mer ñun ñamaguñu maanaam les fippu ñi nga xam ne nee nañ militant première heure la ñu bi dara dul dara ñoo fi nekkoon te saa bu séddal la jotee ñu teg leen ci wet ga ñoom nag ñu ngi daas fanaanal toog di xaar ndax nag ay frustré la ñu tudd di xaar décision bi nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy jël war na ko jël ay directeurs généraux ak ay ministres yu nga xam ne nii neexul ba neex mais faw ñu dem bétuwaar fi ñuy wax abattoir il faut ñu dem fa ndax nag ay nag yi soxlawul béjjin lañu parce que booy dem abattoir wala bétuwaar soxla woo ay béjjin ndax nag fàdd rek ñi nga xam ne defuñu résultat ministères yi nga xam ne amuñu benn njariñ defuñu bilan en tout cas bi boo ñu xaar dafa mu nekk ku xam sëriñ bu baax yaa ngi fay dem defaraat say cumbukaay ngir nag bu tabb ay ministre defaraat gouvernement bu bees bi jotee ñoom ci boppam ñu daal di leen ciy dugalaat bie boo sax nga nekk ministre bu amul portefeuille l'essentiel daal turu ministre da nga ko dégg wala PCA wala directeur général ku si nekk yaa ngi xam foo jëm parce que am na si ay DG yoo xam ne faw ñu tëb mais am na si ay ministres yoo xam ne nag moom d'office la dañuy jàll ak mention honorable waaw avec félicitation du jury bari na ci waaw bëgguma citer parce que da Yacine dafa yor yet aca ñu waxtaanee hôpital Aristide Le Dantec parce que xam ngeen ne yenn saa dafa am ay néew yu nga xam ne ni kenn du leen identifier lu toll ci 55 ci ay néew juróom fukk ak juróom ci ay néew yu nga xam ne ni kenn xamul seen borom nee nañu nag dañ leen di maanaam denc soo moytuwul altine loolee nag gannaaw hôpital Le Dantec biñ ko tëjee 162 kilogrammes de chanvre indien ñu xayma ko ci 17 millions maanaam la ñu teg loxo waaye nag fi ñu ko tegee loxo moom moo doy waar ginnaaw palais de la république xam na nag kuy jaay yàmba borom ba moom police buntu police wala nga dem ba palais am nga fit moom ginnaaw palais la ñu tegee loxo lu toll ci 162 kilogrammes yàmba joojee nga xam ne nag 17 millions ci la ñu koy xayma. 15 août bi ah. simakaay gi boo koy tox. xam nga doo ràññee palais la ak du palais. waaye tamit boo ko muxee xam nga xet gi day doxantu. simakaay yi xetam moo gën a sox. mbaar dem nga dem dugg biir palais di fëgg foog na yaa ngi sa biir kër. foog na yaa ngi sa biir kër. dem nga jaawale sax régie ak palais de. waaw dem nga jaawale régie ak palais. dem ba ginnaaw palais yor fa sab yamba. waaw xam nga ne kii. lañ fa jëlee sax dafa bëri nag. waaw 162 kilogrammes chanvre indien yamba. nga doxantox moom ba ginnaaw pale ñu la fay jàppe waaw ginnaaw pale fan la ñoom Anse Bernard ñoom teeru baay Sogui waaw affaire yooyu xam nga waaw mooy ginnaaw ci ginnaaw foofu ak hôtel yu bakkane yooyu daal waaw hôtel yu bakkane yi nekk foofu kooku te mënu woon jëm rek dem àllum kan Grand Serigne de Dakar foofu la dëkkee sax te xam nga xet gi da leen di sonal ñoom ñëpp am na ñoo xam ne xet gu xajul seen bopp xet gi yeggul ba foofu yow xetu yàmbaa dafa sob de déedéet xanaa xetu yàmbaa ëffër rek nga seet. alentour génn nañ ci. wala yamba baat Gàmbi la. yamba bu baax bi da am na. parce que daa mel ni bii baat Gàmbi la. bii nii. waaw. en tout cas am na si gàmbu boo xam ne ni boo ko muqee ba sànni man maa ngi mel ni ko xam yamba nag man est-ce que duñ ma oo laaj ma. moo ma jaaxal de. ma naan bu baax bee bu bi am doon ji di jiyee xob bi waaw yi.
jërëjëf la xew nag si plage bu BCEAO gis nañu ko ñoo xam ne nii nee nañ juróom-benn lañ dañ leen di tuumaal ne borom ñaari tur lañu dañ leen fekk ñu def naka sa dul noonu tuuti nag askan wi daal seen kaw ña nga xam ne ñoo leen bett en tout cas téye ñu leen ñu waat bi jëm la ci Mamadou Lamine Diallo mi nga xam ne nag defaraatu hôpital Aristide Le Dantec nee na nag neexul ba neex mais dil la njabootuk Faye Sall bi ndax nag il faut ñu bàyyi xel bu baax ci li nga xam ne rek moom mooy 3 hectares yi nga xam ne dañu ko jox ngir bëgg nag dañu ko jaay ngir defaraat ci l'hôpital bi moom nag dil bi la gis ne daal loxob njabootu Faye Sall gi daal génnu ci yéenekaay bi foofu la dikk hôpital boobee plan de redéploiement bu service yi nan la Marie Khemesse def ngir nag tasaat l'hôpital bi yóbbu fu si nekk ci yeneen structures sanitaires yi yenn ci ay service en tout cas diggante Touba ak Dakar mboolem fu nga xam ne rek mën nañ fa yóbbu service ngir nag waaye tawat yi mën faa dem faju ji maire ba futu nag la liggéeykat ya def ak nag waaye tawat yi ndax ba foofu lañ joxante woon rendez-vous si buntu hôpital Le Dantec ngir nag wane seen maire ndax ni ñu gisee daal ñu doxalee que neexu leen benn yoon ndax organisation bi dafa des si wàllum toxu gi Pape Mayel Thiam au conseil des collectivités territoriales moom nag dikk na si ñi nga xam ne ñooy ŋàññ au conseil bi ba noppi it di xam ne ni dañ ko war a tas moom dafa jàpp nag ñooñu dañoo xamul wala nag mbirum politique rek la ñuy doxale waaye njariñu au conseil bi moom kenn naataatlee ko François Mancabou jébbal nañu ko boromam niki démb sa sëgi catholique yu Saint-Lazare njabootu ndem si yàlla seex ay jigéñaaleem ñoom ñëpp ñi ngi fa woon ba si Guy Marius Sagna ñoom ñëpp ña nga fa woon ngir nag gunge ko ci këram gu mujj Pape Diop gannaaw ba mu demee ngir renforcer Benno Bokk Yaakaar sa assemblée nationale ay frustré nag mu ngi am ndax waa EPS ñoom ñoo bokkoon ci bokk gis-gis ànd liggéey ñoom nag ci boppam dañoo jàpp ne kon Pape Diop dafa trahir donc ñoom it dañu koy wan nañ ko gannaaw ñu jàll ci le vrai journal dafa ñëw ci configuration bi assemblée nationale favorable à leur amnistie Karim Khalifa point d'interrogation wala sa point d'exclamation la maye maintenant ou jamais. Donc assemblée nationale bi ñaari cas yi équation cas yi léegi sax amul à multiples inconnus équation cas la donc ñu ne ndax seen amnistie dañu koy doxee waxtaan ak sa assemblée nationale kii ñu tëggaat procès borom SMS am rek fii la ñuy doxee nag moom wax fa dëgg neex yàlla Karim desandi sa dëkk ba dootul ñëw ci gàddaay ba faw Khalifa Sall dootul bokk ci ay élection point d'interrogation la bu nga xam ne yéenekaay point d'exclamation bu nga xam ne yéenekaay bi daal dina ci dikkaat harcèlement de la police et rancœur des taximans les livreurs à domicile racontent leur calvaire maanaam cak-cak yi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel les raisons donc d'un divorce inévitable l'honorable député Mame Diarra Fam démb mayul dara waa tribune yéenekaay en tout cas moom d'accord seen titre bi tey nag xam naa doo d'accord si titre waa Walf Quotidien Yewwi Wallu les raisons d'un divorce inévitable nee nañ Yewwi Wallu moom wax fa dëgg neex yàlla sëy bi day tas kenn mënu ko waxtaane quoi kenn mënu ko baara sëwdi kenn mënu ko négocier lu mu ci manti doon sëy ba day tas ndax nag ku si nekk ni ñu doxalee instant bi nii xam nañ ne fu mu nekk bu ñu demee assemblée nationale ñëpp dañ doon yaakaar benn groupe parlementaire Mame Diarra Fam nee na ma suñu waxtaanee groupe parlementaire benn donc comme te xajaatloo am na waa wàllu nee nañu nañ leen jox seen ñaari député xaw ma ñetti député donc kii laajte fa mu koy am na lu mu bëgg a taxawal lu mu ci manti doon nee nañu doxalin gi diggante waa Yewwi ak waa wàllu quel que soit alpha si tas la jëm am queue de poisson yéenekaay bi dikk na ci ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di le témoin premier ministre le témoin dafa ñëw restauration qui tarde à se matérialiser premier ministre une gestation de presque de 9 mois wax fa dëgg neex yàlla bu doon biir de ku biir xanaa wasin jot na dëgg mais tamit bu fekkee nanguta wasin ñu césarienne ko nañ waxante dëgg 9 mois bu naree romb bu dem 10 mois kenn xamul même que césarienne dañ koy programmer même césarienne dañ koy programmer waaw mais kon ñu programmer césarienne parce que ñu ni premier ministre jot na décret bi ñu ko signé ñaata weer ba léegi mi ngi nii amuñu premier ministre gaal gu amul ab kii ab capitaine coon gi daal la ñu bàyyi muy daw noonu si biir géej ku mu ne gàddu gaal gi rek yow dem toog mais mënul ne il faut ñu am premier ministre président Macky Sall mënul yor lépp moom mooy président bu Union africaine ba noppi président bu Sénégal charge yi dafa bari ci moom liggéey bi koy xaar dafa bari ci Afrique ak ci Sénégal donc il faut mu am ko jàppale donc premier ministre bi moom xam naa yàggatul dara nee nañ nag yàgg na parce que nag xaar bi yàgg na lool biñ ko waree maanaam tàbb ba léegi France daal di xëddeen
projet de dissolution du Haut Conseil des collectivités territoriales opposition bi mise à niveau. donc Aminata Mbengue Ndiaye wax na ci Haut Conseil bi le ministre Abdoulaye Seydou Sow également dikk na ci njariñ bi nga xam ne Haut Conseil bi am na ko démb nag Haut Conseil bi ñoom ñoo doon tontu ndax amal nañu janox taskatu xibaar yi def nañu seen bilan nee nañu bu ñun seen liggéey moo di dañu leen di consulter. ñu def seen rapport bu ñu ci paree jox nañ ko ki ñu ko war a jox alors ñooñu bu ñu defee suivi bi ñoo xam bu ñu defee suivi bi alhamdulilah donc ñoom li ñu leen sant def nañ ko maanaam bu ñu leen laajee seen xalaat ci mbir ñu def ca lañ ca war a def jël lépp tënk joxe en tout cas ñoom seen liggéey foofu la mën a yem mën ñu wañ loxol ka war a gëstu rapport bi ngir mu def ci dara ñoom def nañ seen rapport jox nañu démb nag Pape Mayel Thiam mi nga xam ne mooy vice président bu conseil bu conseil collectivité au conseil des collectivités territoriales mi ngi regretté yenn ci ay déclaration yi nga xam ne yenn opposition bi dañu koy def ngir nag wax ne au conseil bi dañ ko war a tas réew mi quotidien si la ñuy jàll enjeu de taille Yewwi Wallu engage la bataille de l'Assemblée nationale 3 groupes parlementaires loolu dafa leer à Fofana parce que waa Wallu moom mooy Karim Meïssa Wade SMS mi nga xam ne moom moo nekk nii waaye it waa Yewwi Askan Wi donc ñoom it mën nañ wax ne Yewwi wala Pastef dinañ am moom jàpp naa ne dinañ am ñett groupe parlementaire ñett boole ci bu Wallu non parce que ñi waa taxaw la taxaw si biir Yewwi donc taxaw dañu am groupe parlementaire bon ñoom ñaata député la ñu am ñoom waa taxaw am nañ ci de. non taxaw 13 nañu. 13 kon dañuy renforcer. taxaw ñoom 24. non Pastef moo am 24 Pastef moo am 24. mais coalition bi boo ko boole xam nga 56 la. ci biir 56 donc boo ko tasee mën nañu am 3 groupes parlementaires. waaw 3 groupes parlementaires bien sûr. mën nañu am 3. plus Wallu. ba pare mën nañ amaat beneen groupe parlementaire lay des ca parti ca Wallu. ak lay des tamit ca. mooy décidé quoi ñu boole leen. ñu boolewaat leen loolu. beneen groupe parlementaire loolu tam mën na ne en tout cas 3 groupes parlementaires la ñu njort ni ñoom opposition bi nañ ko taxawal sa assemblée nationale diggante mooy biir Yewwi Askan Wi rek coalition Yewwi Wallu en tout cas noonu la ñu noonu la ñuy njort réew mi quotidien loolu la njort foofee nga xam ne moo di sa assemblée nationale au conseil bi dikkaat na ci waaye nag li nga xam ne moo di l'observateur dafa ñëw ci inondation bi fii ci diwaanu Dakar où on se prépare toujours au pire déet waay ndax plan Orsec bi déclenché nañu ko ñu ngi def ay jéego yam solo waaye météo bi it bàyyiwul en asma météo tamit saa su ne day wax ne bee boo ñu waajal ndax nag taw mi day wàcciwaat te ñun moom Dakar moom wax fa dëgg quelques millimètres rek ñu commencé tëmb c'est vrai waaw nañ ci xoolaat bu baax nomination futur premier ministre Macky Sall donc casse-tête du premier ministre fi mu nekk nii nag problème yëpp xam naa boo ko xoolee bijaaw yi war na bari ndax stress bu bari day andi bijaaw sauf sam bos nag man moom sam bos judduwaale la waaw man sama bos judduwaale la ñun suñu famille bijaaw yi day teel a génne donc du fu mu nekk exigence la moom lan la war a def kan la war a tànn premier ministre xam naa si plateau bi am na du ñàkk am na ñu fi consulté dañ ko waxul rek plateau matinal bi xam naa am na ñu ci consulté pour ñu di nekk si bokk ci gouvernement bi. ma ne ko Fabrice de consulté nañ ko. waaw pour bokk si gouvernement bii di ñëw en tout cas moom fi mu nekk moom calculam yëpp mooy nees mën a def rek nees mën a def ba mën a am premier ministre si nu mu gën a gaawee l'exclusif lendemain de législative à Benno Bokk Yaakaar au tempo de la victoire am nañu ndam nag waaye ndam bi ñëpp xam nañ ne la muy saf des na yéen a kaay dikk na ci COJER l'appel pressant de Moussa Sow à la remobilisation générale autour de Macky Sall face aux impératifs de développement waa COJER si loolu la ñuy dox gannaaw ba ñu sàkkoo nag ñu renouveler li nga xam ne nag moom mooy localité bu si nekk ñu jox chance ndaw yi ñu jox leen seen chance ndax nag dañoo jàpp ne ñii ñuy woowee ay leader wane nañu seen bopp ba noppi wane nañu seen i limite kon jot na ñu daal di abal ndaw yi au conseil s'agrippe au biberon mu ngoog ñoom démb ñoom ñoo doon tontu gannaaw ba ñu dalee seen kaw Maître Wade agite une enquête parlementaire kon nag maam sa assemblée nationale nee na soo moytuwul nag enquête parlementaire dana ko def ci hôpital de Dantec ndax nag ni ñu 3 hectares yi nga xam ne dagg nañ ko ca ni ñu ko jaayee bëgg jël koppar ba nee nañ moom la ñuy réhabiliter li nga xam ne moom mooy hôpital bi yóbbu ko niveau lan ban niveau lañ ko bëgg a def hôpital ëpp médical boo xam ne daal du manqué dara lépp moo cay nekk waaw te liggéey bi ñu ngi ko yaakaaree ci 3 hectares yi ñu jaay enquête parlementaire yi daa war a bari sax littoral Guédiawaye gële tamit war nañ ca def enquête parlementaire fan ci littoralu Guédiawaye xam naa Ahmed dina ci waxtaan ak waaye ñu ngi koy dagg ba léegi ñu ciy def lu leen neex na ñu ngi koy caxat-caxatee
yàlla baax na waxtaanee leen ko seen biir yéen waa Guédiawaye. enquête parlementaire dafay am de. ñun waa Tëngéej am na lu ñu doy ku nekk ak li la doy. Les Échos dafa ñëw nee nañ Samuel Eto'o moo ko wax Sadio Mané est le meilleur joueur au monde loolu moom biti la fanaan. waaw da ngaa ñàkk ki ñaan rek. Samuel Eto'o da ngaa ñàkk ki ñaan rek Samuel Eto'o ndax nag li nga xam ne sa yenn morom yi ñu ngi koy bañ it nga wax ko waaye wax na li ñi ñëpp xalaat. Sadio Mané wax fa dëgg neex yàlla mën na koo dindi les vérités de Pape Samba Mboup waa kii moom gëj nañ ko dégg di Pape Samba Mboup moom wax na ci législative yi Marie Khemesse fermeture hôpital Le Dantec nee nañ nag drame un drame sanitaire et social à la loupe professeur Moustapha Ndiaye moom moo xam ne loolu nee na nag drame mënta weesu hôpital bi nga xam ne boo ko yokkul doore waroo koo tas nee nañ yemuñu si tas ko waaye dañ ko xaaj léegi jël 3 hectares jaay te loolee nag yëngal na structure sanitaire yi nekk Sénégal yëpp ndax service yëpp la ñu tas fu mu nekk nii renforcer yenn yi Yacine 59 comme te nee nañu léegi li waykat bi wax gaaw dañu jaar ci xibaar li waykat bi wax oh le temps m'a réparé il faut ñu gérer voilà Samuel Eto'o moom mi ñàkk ki ñaan nee na nag neexul ba neex mais Sadio Mané mooy joueur bu mag bi si àdduna bu wër nga kër moom moo fi nekk borom ballon d'or ñu jeexalee ak Odia mi nga xam ne moom it président Macky Sall moom fi mu nekk nii profil premier ministre lay seet ku si nekk mu ngi la teg ci barankaar bi di xool waa dalal jàmm jot nañu seen wàll principal jot na wàllam Abbas Ndao jot na wàllam Ogui également ñu fës génne xool kan mooy nekk premier ministre du ñàkk nag yàggatul dara donte Mamadou Fofana nee na feex 1 mois après lan bu ñu installé assemblée nationale Mamadou nee na de source sûre de moom Mame Mbaye na nga def sant na koy tey xam nga temps bi dañoo xoj waaw mais mën nañ commenter non dañ ci waxtaane dañuy revue daal di commenter ñu waxtaane waale ko rek waaw comme ni ñu koy defee saa su ne ma nuyu sama mbokki mool yi bu baax ak nag suñu benn maman bu démb dama koy fàtte parce que démb dafa ma kocc ne ma yóbbante naa la waxoo ko nee na moom moo ñu teewal foofee nga xam ne moo di Tëngéej waaw malheureusement tur ba réer na ma non grave léegi maman maire waaw léegi suba dinaa andi yóbbante parce que dama ko bindoon ci daf maa réer maman Kumba Bari Cité Gabon maman Kumba Bari wax naa yóbbante bi voilà wàllum wax mu ne nee na moom mooy représenté matinal bi foofu ok nee na moom dara ci matinal bi du ko rëcc dara donc ma koy nuyu bu baax maman Kumba Bari ay ca élage ñu dalal la tey kurus la ndaale ay bax amiin waaye amiin xanaa màggal gi la ban màggal la tey màggalu Daaru Xuddus tey jii la waaw parce que Ibrahima li mi ngi naan mi ngi ci yoon Daaru Xuddus yëpp parce que tey bés la boo am importance aussi ci yoonu murid xam nga ci la génnub àdduna sëñ bu mag bi bu ñu xoolee ki nga xam ne nag premier xalif njabootam yëpp tey di fàttaliku kon màggal googu moom la ñuy màggal amaat lii Gaynde Fatma ñu ngi koy ziar moom mu ngi noonu ci yoon ba te moom c'est un inconditionnel de la matinale ak waa Kër Cheikh Mbacké Gaynde Fatma yëpp nag ñëpp ay jokkoon Yacine mën nañ ko door ak yéen a kay groupe des médias la tribune c'est que Yacine dama ko bëgg quoi parce que nu muy ba jàkkaarloo moom fajar gi da lay jox énergie vitamine C yéen te ñi ma signé dafa bari man chaque jour ma jot ay menaces ci Yacine yéen a kaay groupe des médias dafa ñëw ci président Macky Sall ak ñi ko wër ndax nag ànd boo gis ne wax fa dëgg neex yàlla da ngay ànd ak ñi laa amal njariñ doo fee de intérêt sax mais ànd boo gis bu rawatina ci wàllu politique da ngay ànd ak ñu laa amal njariñ léegi laaj bi daal di samp président Macky Sall ak ñi ko wër Aminata Mbengue Ndiaye ndax amal na ko njariñ am déet bu ñu waxee Aminata Mbengue Ndiaye mooy parti socialiste Aliou Ndoye parti socialiste Moustapha Niass AFP Idi réew mi bés du ñàkk Jamil wax fa dëgg neex yàlla ñooñu bu fekkee dañuy ànd ak président Macky Sall ay yóbbaale rek ay yóbbaale ma képp lañu daanaka daal pëseetuñu dara ajetuñu ngooñ la ñu daan tekki bu njëkk ba tekkeetuñ ko ci wàllu politique doole mobilisation parce que bu ñu woote woon grand théâtre yaakaar naa ne rangé bi si kanam rek mooy fees ndax dafa mel seen i militant dañ leen wan ginnaaw da samay kàddu nag yéen kay moom moo ko wax ne nañ sans apport maanaam Aminata Mbengue Ndiaye Aliou Ndoye Niass Idi Jamil Sidi Jamil Moustapha Sy Jamil bés du ñàkk donc nee nañu wax fa dëgg neex yàlla ay alliés yu encombrant lañu dañ lay xatal ba noppi amaluñ la njariñ réew mi dafa nekk ci comment bu nga xam ne ni yeewu da koo të
parti bi di réew mi. ñoom ñu ngi nelaw tëw a yeewu. ña ngay xandoor ba léegi. wax fa dëgg supervision bu nga xam ne nii bu daanaka ñoom ñu rucc ko sax ñu dee moo gën. comment boo xam ne nii sori na lool am ñoo xam ne nekk comment 10 ans wala 30 ans yu nga xam ne nii seen i mbokk dañ naan nañ leen ko rucc rek ñu noppaloo ko donc comment profond la parti bi di réew mi nekk bu samay kàddu yéene kaay bi wax PIT moom ñi ngi seen safax 8 ans crépuscule daanaka ñoom dee nañu ba noppi fu mu nekk nii daal def saxaar witta ak ñaanal leen ñaanu naan fukki lixlaas ak benn fi daaw leen dafa leen fukki lixlaas ak benn ñoom daanaka daal moom dañuy exister nii rek que de nom waa parti bii di PIT bésu ñàkk moom wax fa dëgg neex yàlla dafa soxla vitamine C vitalité bésu ñàkk cawarte la ñuy teewoo am na njambaan yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy utiliser faw ñu jox leen ko ndax ñu gën a njafaan voilà faw ñu defaral leen ko parce que nag seen xadar faw mu yokk ñoom jinjeer waaw dañ leen defar jinjeer laaj limon ak limon yaay dafa ragal boobu fi ñu koy yittewoo est-ce que si politique la ak poobar waaw bés du ñàkk dafa ñu ko changé ñu def ko lan xaw ma bés du jot bés du ñàkk bàyyi leen ko noonu rek. ah bés du ñàkk est-ce que gàtt bés du ñàkk du ñàkk bàyyi leen noonu rek. xanaa moo tax ñàkk kon bés bi jot bàyyi leen noonu rek. waaw bés bi jot na de. bés bi dikk na ngeen war a tudd. bàyyi leen voilà nee nañu daal wax fa dëgg neex yàlla PIT moom ndem si yàlla la daanaka réew mi moom daanaka ñu ngi si comment bu nga xam ne nii yàgg na lool te seen yeewu moo leen tëb bés du ñàkk moom dañu soxla vitamine C ndax vitalité bi dafa des seen ak yëngu kon des na donc àndandoo yi président Macky Sall ñii daanaka bañ a ànd ndax ñoom sax moom moo ko gën ndax amaluñ ko njariñ yéene kaay bee ko wax yéene kaay bi ñëw ci Bougane Gueye Dany king Bougane Gueye Dany rëlu king la ñu ko defal donc dem ci xam naa kii di wat Birahim Touré moo ko wat daa nangu kii di wat Birahim Touré moo ko wat parce que étifoor yi jaasi lañ ko génnee ma démb daa nangu ñu solal ko non mu kenn du ko solal moom boo ko bàyyi woon Lacoste la fay demee mooy solal benn jean Lacoste jean la fay demee dañ ko démb moom nañ ko assisté ki yor communication bi Bougane ak image yi moom démb nice mais 10 sur 10 ba pare takk ay gileet léegi dafa takk ay verre Bougane xam watu génn étifoor yi xam naa ki ko génneel Birahim moo ko génneel bijaaw yi dindi na ko parce que dafa mel daf ko ñuulal waaw manicure pédicure takk cravate bu rafet mais moom nañ ko jubal vous n'avez rien compris 2024 lay préparé moom lay parce que c'est-à-dire que même dans la mise il va changer le look parce qu'il faut qu'il soit visiblement présidentiable également. Voilà donc parce que Bougane. démb beneen Bougane buy wax la de articulé. waaye dañu doon waxee waxu xadar yi nga xam ne moom fëgg taabu ji xam nga. di wax yi nga xam ne ni vocabulaire mbedd bi. c'est-à-dire que tu viens. on ne te verra pas en jean t-shirt ou kii parce que ça c'est sur le terrain di nga ko def benn moment mais quand tu vas sur les plateaux comme yaa ngi jëm ci 2024 am nga fa option nañ la xoolee neneen lu dul peut-être terrain bi kese donc Bougane Gueye Dany soppi na doxalin soppi na sañse changé na garde-robe bu di yeex yooyu nga xam ne Lacoste yi jël na ko dugal si armoire bu xëba sa taatu waxane ba fu mu nekk veste près du corps yi la génne xam nga taillé sur mesure takk ay lunettes man Bougane mosuma ko gis ay lunettes xam naa daan na ko takk na mosuma ko gis waaw man daanuma ko gis ak ay lunettes génn na étifoor yi ñuulal na bijaaw yi néew na de mais daanu moon xam man bu ma xoolee photo dama ko xoolaat doo ko xàmmee Bougane donc nag mise bi mu nekk nii wax fa dëgg baax na moom nag démb les deux photos Macky Sall président de la République ak moom même cravate moo tax ma ni la président Macky Sall même cravate présidentielle veste bi daanaka fi ñoo bokk boutique bi nga ko jëndee xam naa la boutique bi XL la kii L waaw même lunette waaw même lunette même étifoor kii ko solal ce n'est pas même ni ñëkkatee loxo gauche bi même ni ñëkkatee loxo même ni mu ñëkkatee loxo bi Bougane nag yaa ngi koy topp nga Macky ni naan tibb tànk Macky topp nga ko ba si sañ-sañ Bougane topp na Macky ba sañ-sañ alors démb na dañ koy invité woon TFM ci waxtaan boo nga xam ne am na ko mayul dara président Macky Sall nee na président Macky Sall mi bu insister ci 3e candidature bii xam nga fa lañ koy fekk Mermoz fa lañ koy fekk sympathie ko fa comme bëñ buy metti sànni du samay kàddu Bougane Gueye Dany moom moo ko wax nee na président Macky Sall bi yeboo nag loolu mu génne ko ci xelam 3e candidature bi na ko ci génne Pape Djibril Fall nga ne nee na Pape ba ko waxoon ne ko Pape xees bu naa réew mi am na ñu bëri ñu gàtt de mais nag ñi fi def xees mooy wuutu Macky Sall mooy wuutu Macky Sall mook Bartala ñoo fi xees xaw a tolloo nii xam nga
nañ xoolaat si ñoom ñaar et puis dinaa laajaat gisaanekat boobu est-ce que du gën a yëngalaat pétaay yi ñu xool. aja Pape Djibril Fall nag moom nee na wax fa dëgg neex yàlla àndul ak Macky waaye dina bàyyi xel bu baax ci liggéey bi nga xam ne Macky mu ngi koy def ci réew mi vrai député du peuple lay doon. vrai député du peuple lay doon ñu continuer moom Pape Djibril Fall démb point de presse am bi ñu bëri nag ñu ngi ko si doon ŋàññi nee nañ wax fa dëgg neex la boo nekkul si genre faw nga nekk ci pôle. nee nañ Pape Djibril Fall boo nekkul si genre Birahim da ngay lekk Birahim on mange pas en classe Birahim nga yor sa mburoog chocolat bii di ko lekk ci plateau bi Yacine war nga seetaan bi mais dafa dañu war a am ay ndékki nag ay café aussi. ay pain au lait pengole. dafa mën a arrêté waaye Mambey dama. léegi Pape Djibril Fall ñu bëri ñu ngi koy ngaañ nii rek boo nekk si genre foofu mu nekk si pôle nag mais moom nañ ci diggante bi lay nekk noonu la donc Pape Djibril Fall nee na amul benn groupe parlementaire bi nga xam ne dana fa dugg moo nag tey la gën a nekk ci opposition bi Mame Abdoulaye Wade woone ay militangam ak ay jegeñaaleem ñu gën a defaraat toogaay yi yokkaat mobilisation bi wàccuwaat si terrain bi fekk ji seen i militants yi yokk ko ndax nag fi mu jëm dafa laaj renfort fi mu jëm moo di 2024 moom la maam jëm ndax nag nee nañu seen candidat dañu bëgg 2024 bu gagné li nga xam ne moom mooy présidentiel bi kuy seen candidat Karim Meïssa Wade donc moom la ñuy xàllal yoon fu mu nekk nii waaye nag moom nee na ñi nga xam ne ñooy jaxase xelu askan wi jëm ci coalition Yewwi Wallu nañu ko bàyyi te xam ne du jàll ndax nag coalition intercoalition Yewwi Wallu boobu li taxaw ñu def ko xam ne yow fu ma dëkk ah mu xew c'est merci naa ko café de jëlal le témoin. léegi andil ma benn rek. am abal la abal naa la le témoin. alors dañuy dem ci le témoin. am ngeen di droit jox leen ma le témoin. mën naa dem ba léegi bàtt la. ayca. ah. mam tës a ngi ñuy xaar acci dóora la témoin. léegi ma abal la direct news. après nga jox ma ko par benn. alors le témoin nag dafa ñëw ci am lu am solo laata ñuy ñëw ci Mame Boye Diao bi nga xam ne nii faw ñu waxtaanee tong-tong sa Guédiawaye ak Mamadou Fofana. waaw Aliou Lo président bu mouvement Sénégal conscient El Hadj lii nag xam naa la soxal la. nee na OGM yi ñu dugal ci mbay mi. dañ foog ne loi bi muy jàll assemblée nationale OGM bi nekkul Sénégal nee na mi ngi Sénégal dugg na Sénégal ba noppi moom Aliou Lo nee na si nan la duggee Sénégal di ngeen gis jékki-jékki ñu dagg benn mboq nga xam ne ni muy taaroo jéggi na dayoo. doom yi na muy toog doomu gerte su nga xam ne nii ngan di doomu gerte wala ñu teg la sa ñetti doomu gerte si biir nee na OGM bi dugg na ci nan la duggee ñoom nee na benn entreprise la mi ngi ci journal bi sax américaine ñoom ci boppam ñooy ñëw fii ci Sénégal jënd semence bi nga xam ne moom la béykat yi yor bu ñu jëndee semence bi. imposé leen ñoom seen semence OGM bi nee na OGM bi nag boo ko bàyyee ba dugal nee na bu saxee gañ di doomi gerte am de waaye seulement problème bi mooy dootoo ko mën a utiliser waat ngir jiw da ngay obligé à chaque fois dem di jënd ci moom te nee nañu nag am na danger. OGM am na danger. dafa nekk lu nga xam ne nii tey jii mën na def lu nekk ci yaram moom nii di Aliou Lo nee na nag bi ñu koy jàllale si assemblée nationale est-ce que acteurs yi boole nañ leen maanaam baykat yi dëgg est-ce que woo nañ leen laaj leen seen xalaat ñoom daal dajale mi sa assemblée nationale defal seen ab loi te alors que ne ngaañ-ngaañ dëgg la nag semence bi ñoom ñoo koy ñëw jënd ko ci semence bu baax bi ñoom ñoo koy jënd fexe ba récupérer ko ci baykat yi imposer leen semence artificielle bi maanaam OGM bi bu ko defee nag boo ko bayee benn yoon man di la ngan di doomi gerte wala ngan di doomi mboq yoo xam ne nii daanaka boo xoolee da ngay kontaan mais bu lekk rek nga ci mën mënoo ko utiliser waat ngir jiw ndax boo ko dencee waxtu jiw ba bu jotee da ngay dem fekk mu yàqu ndax artificiel la moom nag Aliou Lo loolu lay dénoncé moom président bu mouvement Sénégal conscient alors contrôle dafa laaj jàngat nag dafa laaj jàngat OGM say ni ñu koy woowee nii ñàng na mais OGM yàgg naa am génétiquement modifié te ci réew yi développé yi dañu lay proposer alimentation lu bio OGM yàgg nañuy jëfandikoo xeetu mel noonu xam nga ginaar gi am ñeent fukki fan ak nangam am 2 kilos nga rey ko lekk ko benn nag bu lay génneel 10 litres ci suba gi wala 5 litres ci suba gi ndax aliment bi nga koy jox lan moo nekk ci aliment ba xeet yooyu nag wax dëgg yàlla yàgg na fee am question da nag yaay wóolu jëfandikoo wala nga ñàkk wóolu jëfandikoo ku nekk xam nga am na yenn ginaar élevage yi nii doo leen yar pour ñuy produire dañuy mat rek nga rey leen jaay muy poulet de chair
xeet boobu dong la dañu génétique bi la ñu modifié ni mu amee ci animal la ñu koy defee itam ci jiwu xool kii ba cosaan ba germe ba après modifié ko mais yàgg naa am moom nag li mu déploré bu ñu ko modifié ñoom semence bi nga xam ne moo nekk fii ci réew mi au lieu ñu bàyyi ko wax ñoom déedéet dañ leen di imposer semence artificielle de ce fait que yow bu ñu récupéré semence bi nekk fii bu baax bi ñoom boo demee ba nga xam ne bay nga ba pare si semence si OGM bi boo paree boobu noonu moom mënatoo ko utiliser waat lu lekk au lieu mu mën a nga mën ko jiwaat nee na mënul ne loolu noonu nañ si bàyyi xel bu baax kon ab jàngat la nañ ko jàngat poulet de chair nañ ko jàngat boo ko jëndee xalaatoo ci mu leen di la boofal da nga yar rek mu mat nga rendi yàpp kon jeex na ñu waxtaane kon ba tey le témoin Mame Boye Diao de fu mu nekk nii contrôleurs yi ak inspecteurs yi impôts et domaines yi fu mu nekk nii dañ ko déclaré la guerre lu ko waral nag moo di 4 hectares yu nga xam ne dañ leen ko joxoon ñoom seen syndicat bi du ñu ne dogat leen ko jox leen ko loolu la Mame Boye Diao jëlaat lu tax maye nangu mais loolu mooy léegi nag yéene kaay bi nee na xam nga lu tax def nànk nag balaa ngay non parce que dama ko xam la fa da nga xam la xew sa kii syndicat contrôleur impôt et domaine. dañ leen joxoon 4 hectares. non dañ leen fa jox 4 hectares nee nañ. kon sa géejawaay la sa filaa mais ba président génnee décret amul fa benn fu ñu wax ne ne ñoom ci seen bopp dañ fa am 4 hectares. loolu benn la ñaareel bi mooy ñoom mënuñu ci dëkk bi li xew fu baax fu ne ñu ne ñoom nañ ko jël def ko nagu tong daggatee ko ñoom waa syndicat impôt et domaine ne ñoom dañ koy jël dëkk fa. pourquoi géejawaay gële nga xam ne ne nit ñi ñi ngi jànkoonteel problème mu luyaas nit ñi ñi ngi jànkoonteel ay problème mu inondation ba léegi amuñu fu ñu dëkk ñu bëgg a jël littoral bi tongee ko jox ko ay nit ñoom ñii nga xam ne macha allah ku ci nekk ku ne yaa ngi ci condition yoo xam te ne nii wax dëgg yàlla presque namoo dara ba pare jël ay terrain encore joxaat leen ko ñu fay dëkk léegi askanu géejawaay ñoom nan nañuy def ñoom néew di doole yi nan la ñuy def après ci ñoo xam ne ne am ngeen avantage yu état bi ba doyal. en tout cas mais est-ce que loolu doom day est-ce que loolu mooy objectif nangu ba. non objectif nangu bi président ak Abdoulaye Daouda Diallo wax na leen ne foofu suuf si dañ koy jox waa Géejawaay. ñu tabax ci ay tali tabax ci ay poste de santé tabax ci ay école def ci ay infrastructures yu ñu nga xam te ne. est-ce que dinañ ko defee noonu. waaw non fa laa jëm si bu weesoo loolu benn partie bi dañ koy def li nga xam te ne nii moom mooy ay logement dañ koy dagg ay terrain jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk jox ko waa Géejawaay. léegi ñi seddu woon ba noppi nag. ñu seddu woon ba. ñu seddu woon la ñu ñamoon ba pare. ñu jotoon na ñam. non ñu jotoon a ñam foofu xam nga bu loolu sax beneen problème la. il faudrait que enquête parlementaire fa laa jëm. yéen a bëri problème gis nga. seen armée yi clôturé ngeen. non il faudrait que armée mujj nañ ko clôturé bu Géejawaay. mais ba léegi nii ubbeeku. ba léegi armée di Géejawaay ba léegi. ba léegi nii ubbeeku kon da ngeen di àbbi Pikine ba léegi. non fa ni ñuy suuli ba léegi. Pikine ba léegi. ñu jël fa foot 1 seen foot 2 jox daggatee suuf si jox nañ ko ku leen neex actuellement léegi population yi ñoom ñaar. loolu quoi la il faudrait que enquête parlementaire am tamit ci bande filao yu Guédiawaye. ok am problème en tout cas daal ñoom fu mu nekk nii déclaré nañ la guerre à Mame Boye Diao nee nañ que li nga bëgg a def. ñu jël 4 hectares woote nañ assemblée générale bu nga xam ne nii xam naa tey Mame Boye Diao du fa doy. Bougane Gueye Dany nag ci yéenekaay bi di Le Témoin nee na 30 milliards rek xam ne nii day mucc ay mojj lay doon ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy Vox Populi ak nag Mame Abdoulaye Wade moom jàppale na kon Parti démocratique sénégalais moom mooy première force de l'opposition parlementaire sa assemblée nationale doole ju mag ji daa mel ni kon Parti démocratique sénégalais moom moo ko yor nee na nag takku leen taxaw ndax fi ñu jëm 2024 la dafa raaj renfort Malick Gakou nee na yéen a waxoon ne kon nag naa sóobu pare naa takku naa taxaw te fi ñu jëm moom it 2024 la Malick Gakou nee na jigéen ñi ñoom ñoo ko dooleel yéen a kaay bi dikk na si moom Pape Djibril Fall nee na bokkul ci benn camp du nekku si Massamba nekku si Mademba en tout cas askan wi la fa nekk sa assemblée nationale Guy Marius Sagna nee na baatu l'honorable député jéggal ngaa leen ko woo dee leen woowee mbindaanu Sénégal doo leen woowee mbindaan je suis votre mbindaan moom ci boppam Guy Marius Sagna loolu la woote foofee sa assemblée nationale défi bi di xaar président Macky Sall bari na lool gis nga dikk nañ ci ak li nga xam ne moom la war a taxawal muy premier ministre ak président bu assemblée nationale professeur
Ndiore Ndiaye dikk na ci laas nee na nag wax fa dëgg na yàlla profil bii gën sa assemblée nationale ngir mu jiite ko mooy bi Aminata Touré ndax nag nee nañu bu dul dara sa nekkoon na élimaani jëwriñ yi waaw nekkoon na élimaani jëwriñ yi te professeur Ndiore Ndiaye bu ko waxee c'est parce que c'est du sérieux professeur Ndiore Ndiaye matière grise la borom xam-xam la ayaasi doomu Tëngéej la doomu Tëngéej la xanaa moom li am xam-xam yëpp xanaa moom xam-xamam mooy las est-ce que moom tey suñu yaay ji waaw ak cër bi ñu koy jox ak ni mu nekkee femme d'état yëpp est-ce que réalité bii ki doon kaas léegi OGM yi li mu doon kaas ci réalité bi ci kaw gi est-ce que maire xam na ko est-ce que maire nan la boobu xam na ko professeur Ndiore Ndiaye est-ce que xam na réalité yi ma yeneen jigéen yi nekk ci kaw gi di dund est-ce que xam na réalité jigéen ñi am doom ci maternité bi Bougane doon teggee pajaas yi barki démb est-ce que xam na réalité jigéen ñi dox 5 kilomètres pour am doom est-ce que xam na réalité jigéen ñi jukki fanweeri mètre pour root ci benn panne doxaat lu toll ci téeméeri mètre pour sotti ko ca ndaa la est-ce que xam na réalité jigéen ñi fanaan ci néegu ñax bu ñu sàqat est-ce que xam na jigéen ñi fanaan di déqi ji ak di dajale ji waaye bu mu ñu defal choix waay Dakar du saf ñaari yoon Dakar du saf casting yi ñuy jënd ini ak di ko fesoo nañ ko bàyyi ki ko war a doon na ko doon Sénégal jëm kanam ki nand suñu coono dañoo voté sanctionné leen Sénégal yi dañoo voté sanctionné waa Benno Bokk Yaakaar c'est la première fois ci histoire au Sénégal parti bi nekk au pouvoir di dirante mbagg ak opposition ci ay députés à l'Assemblée nationale sanction la xam nga moom président assemblée nationale si Benno Bokk Yaakaar léegi Ahmed Aïdara mënut a nekk président assemblée nationale Guy Marius Sagna mënut a nekk amuñu majorité assemblée nationale mais mën nañu booloo waaw ñoom buñ booloo moo la wax ni du am ñaar mais attention président assemblée nationale mën na génn ci opposition bi waaw démb Moustapha Diakhaté maa ngi koy dégg nee na lépp bu jaaree ci yoon président assemblée nationale mais bu jaaree yoon fee lay génn si nee na fee lay génn mais ñoom ñi di ko xëccoo dafa am ñett ñoo xam ne dañuy xëccoo ci biir APR li jëm ci président donc mën nañ boycotté ci suuf waaw non waaw mën nañ xeexante ci suuf looloo tax ma ne la opposition bi mun nañ jël li nga xam ne moom mooy président bu fekkee ñoom déggoo ñu seen biir oui forcément man sax lépp mën na nekk man sax njortu naa Ahmed Aïdara wala Guy Marius Sagna lu mën a nekk la waaw Alaaji bu titre yi lu mu wax dañ koy doore ci li nga xam ni mooy Yewwi ak Wallu Abdoulaye Wade nee na leen gën leen a joxante loxo ngir doole ji gën a dëgër ci li nga xamante ni bii mooy opposition bi dafa laaj nag mobilisation gu dëggu wante teewul wax na itam ci liy teel partem nee na am na toogaay lu dëgër lu tukkee ci campagne élection yi ñu weesu ngir wane ni mun naa gàddu élection présidentielle yu 2024 yi ñu dëgmal Pape Djibril Fall àndut ak Massamba àndut ak Mademba ni Samba ni Bàcc li wér te wóor daal moo di ni askan wi la fa teewal ndax nag moom serviteur la démb la ko xamle ci jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi anam gi ñuy tuxal